nafsi wa diini sumaali wal walaat wa maskani laka wadiyatul abaat. jërëjëf mbokk yi nga xamante ni ñoom laan àndal ci liggéey bi di safoo Bass Media saa su nekk kon dañ leen di indilaata rek xaaj bi nga xamante ni mooy ñaareelu xaaj bi waaye ba tey sëñ Mor da nga nekkoon foo xamante ni fa am solo la fa am solo lool kon dañ lay bàyyi rek nga daal di gën a développé. jërëjëf sëñ Mor jërëjëf sëñ Mor Ndiaye tomb del jërëjëf sëñ Aliou xam naa bu ñu dellu si waat rek ci tënk ñu andi tuuti rek ci njaarim gi nga xam ne fi la ñuy waajale bis bi te mooy cosaan liit ndax fi la ko Sëriñ Tuubaa njëkk a defee tolloo woon ak Talsasine 1339 ci gàddaay Yonent bi saa salaam la Sëriñ Tuubaa njëkk a tàmbali màggal gi fii ci njaarim kon fii ñuy defee wàccaay wi fi lañ ko war a defee ndax fi la ko sëriñ bi tàmbalee la ca des itam mooy weer wi nu ko tàmbali dafa amaat jagle gum am ndax mooy weer wi njëkk ci at mi te mooy muharram moom la ñuy wax tamxarit mu mel ne tey jii lañ ci am ñetti fan bis bii nag ñu toll day toll gën ak àdduna ak Sëñ Abdou Khadir Sëñ Tuubaa wax ci maam Thierno li mu ko ci wax muy muharram waaye ñu xam ne tamxarit la Sëñ Tuubaa dikk njaarim Sëñ Tuubaa mi ngi egg si njaarim 25 ñaar fukki fan ak juróom ci tamxarit tolloo woon ak 15 janvier la duggoon njaarim waaye nañ xam ne tamxarit la Sëñ Tuubaa génn njaarim tolloo woon ak ñaar fukki fan ci muharram sëñ Musaa Ka ne àllarba jëm ne fi bëret di nitu fan ci yow tamxarit laate yëpp ne xaret góor ak jigéen ñi ndaw ba xeex xel yëpp génn ne wëret na wa ku nekk ne gëret neexoon keroog ma ne xoret ndax yàlla dootuma torox demam gi wump na mindeef wum na koy bopp mindeef ku du malaaka ye ko wuuf ak yàlla ak ñamu ko wax yónneen beeg ahlu badar yori mbiram di ko defar moo tax xamee su ca lu wér deminu yónneen la ko jox la dalee njurubel ba këram malaaka sàppe ne koram di ko bijjanti di gërëm di sabbal di ko jox waaye dee jokkoon ca moom nekk bar saq ne xiim ku nekk di teeru naa borom xéewal yi ñëw di mu dinu jox waaye njaareem it amaat yeneen jagle ndax Sëñ Tuubaa fi la tàmbalee màggal gi sëñ Musaa Ka nee na njaareem la njëkk a màggale ca Talsasine la àggale fii la nu Bamba jommale ca yàlla Ahmadul Makki bu ñëwatee na ñëpp teew di tudd yàlla dafi géew guddeeg bëccëg bu kenn goow nañ tagg Ahmadul Makki xam leen ne dee bépp bakkan dana ko mos xamul ku gën noo mën a mel mu def sa gan ba mu ganee Ahmadul Makki bu leen di fàtte seen boroom bu leen di tooñ seeni moroom lu waay di bay lekk cereem bay leen ci Ahmadul Makki màggal gi ak jumaa ji daal laay woote yéen waa Sénégal buur leen te wéy si kuy rijaal na wuy ji Ahmadul Makki kon màggal gi fii la ko Sëriñ Tuubaa tàmbulee defe sëriñ bi nag daf daan def saa su safar teroo ni nga ko waxee léegi weeru safar day safarul xëyri waaye sëñ bi bind na ci ay woy bind na ci ay wesar am na fu mu waxee ne sababu xaybatiya anna allaha arada an anala minhu jaaha wa an akuna saafihan li xawmi wa an akuna xaadiman fii daw mi am na fu mu bindaat wax ne sababu xaybatiya anna allaha tabaraka wa taala arada fi l asal an takuna safihan li jamihi tilamisa wa aala bayni wa bayna nasara wa adxala fi xulubihim alxawfa minni li ala akuna mutanaziran li anni law tanasartu la daxaltu naara walhiyaasu billah walakin asamani llahu tabaraka wa taala min annaari wa min kulli ma lam yarda lii bi jaahi sayyidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam sëriñ bi dafa wax ne sababu tukki bi mooy anna laha tabaraka wa taala araada fil asal sun borom dafa namoon ci asal an takuna safihan li jamihi tilamisa ma nekk di ramm mbooleem samay taalibe ñi aju ci man kon ñun sunu mucc moo tax Sëriñ Tuubaa génn mooy firndeel bayit woowu nga xam ne moom la sëñ Musaa wax sëñ Mor bu dul kon ak demam gi wolof nasraan te billaahi kon ñëpp dem niiraan waaw loola moo ko fireel an akuna safihan li jamihi tilamis mu ne waxaala bayni wa bayna nasara ci la sama borom doxali sama digganteeg tubaab yi li mu doxali sama digganteeg ñoom wa add xala fii xulubihimul xawfa minni sëñ Tuubaa nee na sun borom moo jël ak ragal dugal ko ci biir xoli tubaab yi ñu ragal ma te nee na loolu su amutoon man ci sama bopp danaa nasraanu lu bari ci réew mi nasraanu te kon ñu dem safara waaye nag sun borom bi mu ñu nammee musal loola ca la moo tax wa add xala mu fii xulubihim xawfa minni li ala akuna mutanaziran li anni law tanazartu la daxatu naara wal iyaasu billah mu ne waaye nag sama borom musal na ma ci sawara ci daraje yonte bi saa salaam musal ci it samay taalibi
moo tax li nga wax bi mu dellusee ëndaali sëri ceb texe muy bayit woowu nga wax icaar rujuhi ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraana kon tukki bi bu amutoon dara du ko jar waaw tukki bi day loo xam ne mëntoon a ñàkk ndax wax naa ci njëlbeen gi léegi ne yim dolliku ci boroomam li muy bari yim wax ne mësu koo dolliku tukki bi bokku ci tukki bi moom nangu na ne lu ko boroomam dolli dëgg la loo xam ne mënu ko woon a ñàkk kon su fekkee ne dañoo nekk ci waajal ko tañ xam ne màggal dafay loo xam ne sëriñ bi muy jóg di joxe bakkanam di joxe léppam ngir yàlla ngir boobu ñu mucc rek moo taxoon ak réew mi am jàmm rek gis nga xasida gi nga xam ne moom la Sëñ Aliou doon jàng léegi nga xam ne mooy xasida inna hibaadi laysa laka alayhim sultaan di xasida ayasa minni law inda jeewali xasida googu soo ci delloo sëriñ bi ca bayit wu njëkk wa la tudd jeewal mboolem barab bu mu jaar xasida googu mooy yoonu géej gi mooy barab bu mu jaar rek tudd na ko ci biir xasida gi sun boroom naaguloo na iblis ca jeewal ayasa minni lahu inda jeewali sun boroom naaguloo na iblis ci jeewal isna daytuhu biyawali ci bi may deyaaleeg saa boroom ci ay inna waliyallahu lazi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin dégg nga sëñ Moussa Ka naan inna waliyillahu laaya ja la daam fanaane ba ca saalixiina ja waaw ba mu xëyee la iblis naagu ci moom sun borom naaguloo iblis te sëñ Tuubaa moo waxoon ne laa taamanu makaida saytaani xabla firaaxi ruuhi lil abdaani waaw bu leen wóolu pexey saytaane li fi ak seen ruu taqaliku woon ak seen yaram ndax li na waxtul mamaatiyaat yi waxtu wi nit ki génn adduna sax saytaane day ñëw waaye sëñ Tuubaa loolu mu ne bu leen ci naagu moom da cee génne boppam nee na moom sun borom moo naaguloo iblis ci moom kon sëñ Tuubaa doo ko limaali ci mindee fi jamono laa taamanu la wax makaida saytaani bu leen wóolu pexee saytaane waaye moom nee na ayasa minni laahu inda jeewali iblisa isna daytoo man nag sama borom moo naaguloo iblis man ci man jeewal googu xam ngeen ne 18 safar tolloo woon ak xaama jëy sa sin muy 1895 keroog bi mu xëyee ci Mbàkke Bari ci fajaru gaawu boobu xam ngeen ne jeewal la yendu keroog bi muy egsi jeewal dafa fekk sustu sun waxtu yi nuy toll takkusaan nee na bi may tasee commandant bi mu ànd ak soldat si ma dajeeg ñoom jeewal mu may jël si nee na commandant bi may song dafa mel ne gaynde gu gis awrab ni mu koy songee nee na noonu la commandant bi dawee songu sim ak soldat si ma àndal Sëñ Tuubaa nee na ma ne wël bit wan ko gannaaw def juróom fukki basmala waaye nee na bi muy teer ci sama kanam dafa mel ne muus muy teer maanaam songum gaynde la doon songu waaye teerum muus la teer waaw nee na moom lay sëñ Mat Lamin naan sëñ bee ko nettali ne mu naan falaanat mu nooy siddatuhu taram gi wan kasarat shawkatuhu diggam gi damm wan tafa at jamratuhu xalam yi giim fay mu dikk ne teg sedd guyu sëñ bi laaj ko lu doon ndox mu ne ko dañ maa yebaloon ngir ma jël si la sëñ bi ne ko man it damaa jógoon jëm si ci yéen damaa am ndigal wa jaala al muxtaaru sallallahu bil ali wa sahbi wa man walaahu lahu xijaaban maanian min ad darar suma lahu xaalams laa tax sa darar yonte bi dikkal na ma yiir ma aar ma digal ma ñëw ne ko nag waaye fii laay fanaan mu ne ko juboo naa ceegee kon ñoo ngi dem tëdd fee ba suba ba waxtu woo jógee sëriñ bi dañ koy jël si waaye nag mooy décider tubaab bi décider wuñ ndax kon sëñ bi kon dañ li anglais wax paak kon dañ koy lem dañ koy takk wala ñu yeew ko gis nga sax waxut ne dafa xarajtu la wax waaw xarajtu bokkut ak oxrojtu bokkut ak génn naa la wax mooy ñun ñi kenn ku ci ne bi ngay génn sa kër ni nga waajee ba defaru ba jekk génn naturellement sa biir kër doxe say yitte baat boobu la sëñ bi wax waaye waxut dañ maa génn de xarajtu la wax xarajtu yow ma sabti date ko zamina asar li xidmatil muxtaar yi wax illay li tax mu génn it dafa génn wax li tax mu génn li xidmatil muxtaar yi fii shahri safar xarajtu génn naa kañ nga génn yow ma sabti bisu gaawu
saamina asar fukk ak ñaar li xidmatil muxtaar yi ngir liggéeyali yonte bi fii shahri safar kon bi mu agsee jeewal dafa fanaan guddi gi la liggéey aaye jooju bi bët setee la sun borom naaguloo iblis ci moom loolu mooy njëlbeenu xasida gi sëñ Aliou Mbay Géey doon jàng ay yasamin nii laawu inde jeewali iblisa isna daytuhu biya wali waaw nga xam ne kon xasida googu dafay indi ni iblis ni sun borom naaguloo iblis mu xasida googu nag moo indi mboolem yoonu géej gi fu mu toll rek wax na ko nafaali xayrillaahu fi ndari xam ngeen ne bi mu jógee bi mu fanaanee jeewal ba bët set bi mu xëyee kokki la jubali kokki googu ci dimanche bi fa la yendu kon sëriñ bi mu yendoo kokki kër sëñ Maxtaar Ndumbe moomu nga xam ne bind na wax ci jazaawu zakoorul atuuf ne sayidi kulli man kaana fi ardillahi taala kajoor mooy Maxtaar Ndumbe Jóob foofee ca biir kendal loolee di dimanche di ñaareelu fanu bi mu génnee di 19 safar ci la Sëriñ Tuubaa tàmbulee def xasida ak asmaawu ahlu badri moom lay wax naan wa baxda ma qaalu maxiilan daxala fii nasmi ma bihi unilu madxala moom mësta sànk waxtu waaye xasida googu nag Sëriñ Tuubaa mi ngi ko àggalee ndar muy xasida ak asmaawu ahlu badrin kokki la ko tàmbulee ndar la ko àggale fa la yendu dimanche jooju ba guddi gannaaw bi mu jullee gee ba noppi keroog la guddi ñaar fukk ci safar keroog weer wi dafa leer sëriñ bi war ci ngelaw moom loolu mu tuddee awnullahi diggante kokki ak Louga sëriñ bi daf koo dawal waaye moom dafa mënoon nga war Sëriñ Tuubaa dafa mën nga war dafa mënoon war waaw nga xam ne fasam wi fasituwaay bi mënuñ koo jot waaw tubaab yi ñu tàggatoon ñu war seeni fas ak fasituwaay bi li ñu koy tàggat lépp mënuñoo jot awnullahi ngelamul Sëriñ Tuubaa moo tax mboolem ñiy melal ñëpp duñ la wan mukk ne sëñ bi daa nit ci digg bi wala ci ginnaaw waxtu wu ne Sëriñ Tuubaa ci kanam moom ci kanam lay ne ñu topp ci moom sëñ bi lay nee na sax léeg-léeg yëral irwaawu ne yi mu la neexee dañ naan ko yaa seexu mahlan irfax bi nafsika wa bina waaw sëñ bi ndànkalal ak ndànk da nga nu sonal sa bopp sëñ bi ne leen dab leen ma man ci yàlla laa jëm ci yonent bi laa jëm aziru ma labrari hiina aziru wa zanna leen daa anni hunaka asiru waaw majiri ma laxyaari lillahi bin nabi waaw wa maa lii li xayrillahi awdu masiru moo tax sëñ bi muy egsi Louga egsi na ta fajar xottiwul moom sax jaaxal na tubaab yi ci gaawaayu fas wi ñu ne li leen jaaxal mooy Sëñ Tuubaa duñ ko gis mu teg fas wi ab yar du ko dóor sëñ bi ne maa ngi ko doon dàq de moo ne waaye nag dàqewu ma ko ab yar ñaari bayit laa koy dàqe bayit yi it boo delloo da nga ko fekk ca Burdul Madiya Mamadul Bushayri moo wax ne waman takun bi rasulullahi nusratuhu in talqahul usdu fii ajamiha tajimi ka annahu wa fardun min jalalatihi fi askarin hiina talqahu wa fi asami moo tax sëñ Musaa Ka naan ka annahu ca bordu wa huwa fardu moo doon doxiinu fas wa bambay fardu sëñ Tuubaa ñaari bayit yi ci Burdul Madiya la doon dàqe fas wi waaw bi mu egsee rek la ko magi njaambur yëpp Louga gàttandu siyaare ko ne ko danoo bëggoon nga toog ñu leeral tubaab bi sa digganteeg moom mu bàyyi la ndax yow sa lépp jàmm la nekk ko Sayxul Xadim yow yaay jëmmi jàmm yaay jàmm Sëñ Tuubaa ne leen jóg leen sama digg sama borom lu mu dogal ci man neex na ma naka jekk dafa nangu woon dogalu boromam foofu la Sëñ Tuubaa bàyyi ngela moom la jël saxaar egsi Ndar gis nga bi mu agsee Ndar gis nga ràkk yi mu julli ca bureau gouverneur ñi ngi koy màggal tey waaye da ngay gis ne bi mu agsee Ndar bokk na ci kilifa fa gis Ahmad Ndiaye maa bi gis nga lim taggaat Sëñ Tuubaa ci gannaaw gi ak lim ko way ak lim bind ci moom ni mu baree Ahmad Ndiaye maa bi moomu Sëñ Tuubaa xasida ak asiru gi nga xam ne foofu la ko bind ci Ndar xasida googu keroog la Sëriñ Tuubaa wan Ahmad Ndiaye maa bi ne ko bayru njëkk wi rek laa bëgg nga mokkal ko yow bopp du la fi metti diiru ba may dem ba del siwaat danaa la fi fekk te dara du la jot waaw mooy baytub ashiru maal abrari hiina asiru wasannal hida anni hunaka ashiru moo tax sëñ bi mu ñibbisee bi mu ne cëpp Ndakaaru ba wàcc ba jóge fa ñëw Ndar jël saxaar bi mu ne cëpp Ndar
Ahmad Ndiaye ma bee daa daw songu sëñ Tuubaa keroog dafa jooy fàttaliku bayit woowee muy ashiru maal abrari hiina ashiru wasannal hida anni hunaka ashiru moo tax sëñ Tuubaa lu mu mës a digee def na ko wàccaayu màggal gi nag suñ ko waxee dañoo war a di jàngat yi mu def ci màggal gi waaw ñu ciy jàngat waaye man tey bi ma ci gën a jël mooy bëgg réew mi bëgg sa bopp bëgg sam réew sëñ Tuubaa da koo jàngale ci tukki bi nee na bi mu nekkee Gabon am na bés ñaari nit di wax di coow nee na ay wolof la ñuy wax seen wolof ya setut nee na kenn ki da daan diggee rek nee na moom sax dig na ko waaye li muy diggee du ko def nee na mu dig ka neen nag kooka nag ba heure ba jotee moom mënta muñ muy coow ak moom nee na ñuy werante di wax wolof te seen wolof ya setut sëñ bi nee na waaye bi ma déggee làkk wolof wi dafa neex ci man sa waxat nii ka an nii fii baladi neen dafa neex ci man ba mel ne maa ngi ci réew moo tax nga xam ne sëñ Tuubaa ku bëgg réew mi la ku bëgg wolof la waaw sa waxat nii ka an nii fii baladi dafa neex ci man ba mel ne maa ngi ci réew mi bi ma déggee làkk wolof yi nga xam ne tumuranke gi yéeme na parce que pour mu dégg ku ne dama ne nga ne rek dafa jafe woon ba bi mu ko déggee keroog dafa neex ci moom sëñ bi nee na waaye werante gi ñuy werante ñoom ñaar ci yow li ma diggoon te defoo ko lu tax nee na ñu cay mer nee na man ma sant ci yàlla ndax lii waa ji di xuloo mën la ko njëkk a dig lu ni mel te du ma ci werante nee na keroog damaa sant ba def ma puus ma defu xasida ci saasi ndax seen biir wax ja nee na ci laa jël sama xalima naan ala inna nii uzni ala xayri mun'imi wala astaki lil xalqi min faqdi an xumi fa man sanna nii fii qurbati zata zallulin ila xayri muxnin waashiin fa waqat ami waaw ne moom yaakaar du wettalikoo lu dul yàlla miy joxe xéewal ala inna nii usni ma daaneel ala xayri munximi waaw mu ne man du ma wettalikoo lu dul yàlla mi ngeen ji aji xéewale ji waaye wala astaki lil xalqi du ma jàmbat mindeef min faqdi anhum ngir ñàkk ay xéewal sëñ Tuubaa nee na situation du ma tax a salit fa man sanne nii fii qurbati sa tasallulin ku yaakaar ne sama tumuranke gi tey day tax ma salit moom la wolof yi wax ne mar kum taxan naan póotit bu ruube na ubbee nga ruus waaw mu ne mu loolu bayit woowu la ci junj dëgg-dëgg mooy tafsir bi waaw man sanne nii fii xurbati sa tasallulin ilaa xayri muxnin waashiin faa waqadam yi man sama jàmbar ak sama torxolu ci yàlla rek la jëm kon naka jekk dafa bëgg réew mi waaye yàlla rek la ma sa yaakaar it yonent bi saa salaam rek la ma sa doxale seen diggante kon sëñ Mor kàddu gaa ngi noonu ñu delloo ko ñoo ngi sant nag ñëpp di ñaan sun borom yóbbu nu ci ak jàmm defaat ñu ay jataay yu yaatoo yaatu weer wii nu nekk di njëlbeenu at mi di muharram ñu ubbeeku ajjuma ñi ngi ciy ñaanal sëñ Muntaxa sëñ Tuubaa am na ci ndam lu kenn amut ndax at mi bi mu koy ubbi la ko ubbee jumaa muy jumaay Poroxaan loolu njàngat mu rëy la ci mbooleem soxna yi jigéen ñëpp war nañ cee jàngat ci ne kat soxna jaara atum ren mi biñ koy ubbi liñ koy ubbil jumaa joo xam ne jenn rek la ci Afrique waaw kon sun borom jëf ju baax xàmmeewu ci góor ak jigéen loolu nañ ko bàyyi xel bu baax kon sëñ Mor bismillah kàddu gaangoog noo ngi sant bu baax di ñaan itam télé bii di Bache TV di ñaan sun borom gën koo dëgëral liñ yéenee liggéeyal sëñ Tuubaa it yéen koo liggéeyal njaareem sun borom bàyyi leen fi bañ man koo mottali saahiran wa batinan maa ngi ñaanal sama waajur sëñ Mbay Ngiraan mu sëñ Mor Mbay Seer sun borom yàggal ko te wéral ko mottali ay yéeneem ndax lii rek mooy ak bëggam muy jëm ci sëñ Tuubaa ak jëmi ci naka noonu it maa ngi koy ñaanal it sama kilifa sëriñ Abdoul Ahad Cissé mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mor mi nga xam ne moo ma booleeg sëñ Bassirou Mbuub mi nga xam ne moo yor télé bi moom sama kilifa moo ma boole ak moom kon moom itam moo tax it loola it saa lu mu nekk ñu nekk ca ndax dañ maa boole ak moom itam ñoo ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax di ñaanal sama kilifa googu sëñ Blaat mi xalifa sëñ Mor suñu borom yàggal ko te wéral ko ci barkeb sëñ Tuubaa kon sëñ Mor kàddu gaango jërëjëf kàddu yi am na solo di ñaan rek comme ni nga ko waxee Sëriñ Tuubaa defal la tawfeex defal say mbir ndax wax ji tegu na ci xam-xam te it ñun ñi nga xamante ne ay ndaw lan di seetaan dinañ ci mën a jàngate lu bëree bëri jërëjëf waaye ba tey it dañuy ñëw rek ci Sëriñ Mor Ndiaye bu ko defee rek mu daal di indi kàddu gu mu jëm kon sëñ Mor bisimilah. waaw jërëjëf sëñ Mor Ngiraan jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu tubaarkàlla am na solo lool ni nga ko leeralee ci ni nga résumé tukki bi te xam naa ne buñ la bawoon lu ci ne rek taxawaay la boo xam ne mat na émission bi. jeewal rek boo fa taxawoon mat na émission bi waaye sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon moo ubbi woon jotaay bi ndax da nga ne moon kuy sëñ Tuubaa may la kenn xamu ko ndax nee na ku dul yàlla ump nga ko
kon moom kenn xamul lu mu doon màggal gii nag sëñ Mor day bis boo xam ne gaa yi ko gisoon bari na waaye li ci yàlla sart yi ci yàlla tegoon moo di son mooy dem Gabon juróom-ñetti at yu manqué yooyu moo jaaxaloon ñëpp moo tax ku ma sa bëgg màggal gi dan naan la am na baaraas boo war a jéggi nga ne ban mu ñëw juróom-ñetti at yu manqué yi yaag tubaab bi waaye sëriñ bi rek moo tax damay wax ne fit sëñ Tuubaa ci mën ñëpp jom sëriñ bee ci mën ñëpp te loolu dafa leeral na ko de màggal gii ñi ko bëggoon bari na waaye sëriñ bi rek ko am dafa wax ni fostu bi maa xaaba xanil akraani xasamanillahu min xusraani maanaam làq naa yëf yooyu xarnu yi fi mas a jaar yëpp amul buñ ci mas a feeñ màggal mosoo dégg ko am mu dellu waxaat ne fostu bi maa xaaba xanil rijaali kama xaddayte nii bilaa idlaali làq naa yëf yooyu góor yi fi mas a jaar yëpp waxut nag ñii de mooy ñi nga xamante ni bi dañoo bokk ci kurulug suñ borom nga ñooñee làq naa ay yëf yooyu maam amut ci ñoom ku ko ci mas a am man nga koo misaal ci màggal gi mu dellu waxaat ne akramani hinda zawil idlaali waxaada lii maaqa baaxan misaali maam làq naa yëf yooyu lu ko misaal ci àddina amut fi ne màggal Tuubaa amul benn bis bu ko mën a misaal amul bis booy jël ci àddina ba misaal koog màggal gi amut ñiy jaay kanet li ñuy jaay ci màggal gi duñ ko jaay ci benn bis ñiy jaay pom li ñuy jaay ci màggal gi duñ ko jaay ci benn bis ñiy jaay soow li ñuy jaay ci màggal gi duñ ko jaay ci benn bis waa crédit yi ak télévision yi li ñuy liggéey ci màggal gi duñ ko liggéey ci benn bis kon lu mel ni màggal gi amut loolu nag sëñ Mor leeral na ko mooy li sëriñ bi daj ndax fii ñu toog tey ci mag ñi am na ko fi mës a indil addiya ne sëñ Tuubaa dama laa bëgg a jox tey addiya joo xam ne kenn mësu la koo jox sëriñ bi daal di muuñ daal ne ko ana loolu lu mu doon mu teg xar bi juróom-ñaari kaala ak lëg wadda ci daanu ci suuf mu ne ko lii mooy addiya ji lëg gi taxaw na cundum nanguut a daw sëriñ bi jël kaala gi taf ci gémmiñ ji di muuñ daal ne lëg gi de mu may fàttali ni mu wéeti fii tey mu may fàttali wéetaay bi ma wéeti woon ci biir tubaab bi moom la ma wéetaayu lëg gi di fàttali tey waaye wuute gi mu wuuteeg yéen tey lëg gi maam jëmm noonu laa wuute woon ak tubaab yi pas-pas te ñoom dañoo wanoon yàlla ginnaaw ma dëgmal ko kon loolu mooy màggal gi nag sëñ Mor li ci ëpp solo lépp a baax waaye lu ci ne daanan ko def waaye bernde moom yaakaar naa yemu ceeg dara ndax yonent bi saa sallam lañ wax ne hadis bi Abdoulaye Ibnu Omar moo ko nettali nee na dañu mës a toog ci yonent bi am benn waaye bu ñëw mës a posé yonent bi ab question ne ko ayul islaami xayru maanaam sa diine ji lan moo ci gën lu ci gënal yàlla lu ci ëpp doole nee na yonent bi ci misaal màggalu Tuubaa la ko tontu dana ko li gën ci diine ji mooy màggalu Tuubaa loolu nag ci misaal mooy lam ko tontu mooy li ñu def ci màggal gi daf ne ko tutihimu tahaama wa taqrabu salaam li gën ci diine ji mooy leele aw ñam ak di baril ab nuyoo te ñaar yi ñoo ëpp ci màggal gi joxe aw ñama ëpp ci màggal gi la ca des mooy waa Touba boo leen laajoon li ngeen ëpp li ngeen di def ci màggal gi lu mu doon lu ngeen di dégg ak lu ngeen di fay danaan asalaamaaleykum la ñuy ëpp lu ñu dégg ci màggal gi salaamaaleykum foo jógee ñu ne waa Ndakaaru ñëw nañ ñii ne waa Kaolack ñëw nañ ñii ne waa Bambey ñëw nañ te ku ñëw baat boobu ngay jëfandikoo nga di leen ko delloo wa aleykum salaam kon ñaari yonent bi wax ñoo ëpp ci màggal gi mooy tutihimu tahaama wa taqrabu salaam moo ëpp ci màggal gi sëñ Mor kon bernde lu am doole la kon bernde it la sëriñ Saliou waxoon ne li fi ak màggal gi yéegun ci buñ màggalee ba ci suba ga yàpp yu mel ne naa fi gerte màggalagun waaw kon bu bernde yi mel ne noonu léegi sama classe gi xeeboone nii ma xeeboone du baax moo tax màggal gi ci anam yëpp lañ ko war di waajal sëñ Saliou fi ne sëñ Mor dafa jot màggal gi buñ koy waajal ñu dugg ci pharmacien yi di laaj ay super appétit di ko jëfandikoo ngir mën a jëfandikoo bernde yooyu aw yiw la lay juralaat xoola di xéewlu ba pare di lekk ay ganaar ba pare am ci ab yool loolu sëriñ bi rek ko am kon nit ñi danoo war a waajal màggal gi ci anam yëpp signal yu mbéy mii daa waroon a takki daalam timis jot foo jëm mooy damay entraîné ji ah signal yu da nga am combat wala mu ne combat bu rëy laa am mooy màggalu Tuubaa gi laay waajal te màggal gi bernde yi nii togg ku la ci gën a mën a xéewlu moo la gën a ëpp ab yool ci màggal gi waaw dafa nuroon na waxi daanukat waaye bu bernde yi jale woon te amuñ ñu ko lekk du sotti kon ñu ngi jaajëfal ñëpp di wàcc foofu kàddu gi waaw mi ko waaw bi sikri wala la di mooy tudd yàlla mooy jàng alxuraan ak bernde wu wontu sukurallahi sil jalaali min tal sasit muy année bi mu ko tàmbalee fi waaw bi sikri wala la mooy jàng alxuraan ak bernde wu jeex na kon màggal gaa ngoog kon màggal bi sikri day tënk jàng alxuraan jàng xasida tudd yàlla lépp bi sikri la wal xalaali mooy lépp lu lew
ci lekk ak naan. waaw lewet lewet nga fas koy ne xewloo kon loolay màggal gi kon sëñ Mor tënk na ko fi ne màggal gi yëre bu tàng sax bokkul ci màggal gi fi ne ba jës neer bokkul ci màggal gi ndax màggal gi boo yëgee aw tàngoor rek màggalutoo déedéet màggal gi amul loolu màggal gi lépp noos la waroo génn di wuti crédit sa portable war tam connexion ngay génn di Touba sax daf ñay recevoir gan ñi da cee war kenn ku ne nga wut ab wifi ndax ci màggal gi la bokk te sëriñ bi ko wote la sëriñ bi doon sonn na ko bu yàgg kon bisum noos la ci côté yëpp nag ci roo ci bakkan ci lépp kon ñu ngi jaajëfal ñëpp di wàcc foofu kàddu gi di santaat bu baax di santaat sëñ Mor ci leeral yi ak sëñ Mor Ngiraan ak waa régie di sant sëñ Aliou Mbaye bu baax di gërëm bu baax sama sëriñ sëñ Baara Jaxate di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér waaye di siyaare baax a baax sama mbokk mu baax di soxna Awa Thioub maa ngi koy wax sëñ Aliou tey ci ngoon ku bëgg sëñ Fallou sëñ Mor ku bëgg sëñ Fallou ngoog te sëñ Fallou dem gi nii dem Touba moo ko waral waaw dem gi nii dem Touba sëñ Fallou ko waral ndax moom moo ko fa woote waaw moo ko fa woote kon moom day koo xam ne lépp loo gis rek dugal na ca loxoom moom El Hadj Fallou Mbacké ku ko bëgg la maa ngi koy ziare baax dañoo bokk jenn daara te mooy daara yi soppee Cheikh Mouhamadoul Fadal ci njiital Serigne Fallou Mbacké ibnu Serigne Abdoul Aziz moom Cheikh Mouhamadoul Fadal Belgique kon ñu ngi wàcc foofu kàddu gi di sant ñëpp di jaajëfal ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ak sa jërëjëf Serigne Mor Ndiaye sëñ Mor da nga ma daaneel ndax wàccaayu màggal gi comme ni nga ko waxee rek daanaka ay ñoom kër daan ak ay singom ak yooyu yëpp sax ci la bokk. ci leen bokk kon nañ koy waajal bu baax a baax rek. وديني سماني والولاء ومسكن لك وديعة نبات وكسى دنياي ما أخرايا ففيهما أن نذري في الرزايا واضرب سبع ناري عن جملة من بيتعلق من أبناء زمن وجملة الإخوان من أقاربي في الدين أو في الدين والأجانب فليكن إن الوضع بني آثمت تولني ولا تكلني ليعاد وارم جميع المسلمين أبدا وصليا وسلما نصر مدى